asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di feddali kóllëre gi ak cofeel gi ak yéen di leen wax aljumaa mubaraka tey nag dañ leen indil gént koo xam ne ak sarax muy saraxu laax ak gént yi nga xam ne léeg-léeg rab dana koy gént di ko soppali ko nit wala rab di la ko digtal sarax wala sax li ñuy tudde alxarin saxarin agit léeg-léeg mu digtal la sarax boo xam ne saraxu laax wala soo boo xam ne nim la koy wax pour nga defe ko lu mel ni lu leen di xëcc la luy xëcc rab wala lu leen di bégal loolu war nañ ko am ak ràññee bu baax a baax dëgg la jinne am na ci ma xam ne ay jullit lañ léeg-léeg danañ la feeñu digtal la sarax boo xam ne sa njariñ lay doon lu mel noonu it rawaan dana koy def lu mel noonu it nitug yàlla dana koy def lu mel noonu say ay ramit dana koy def ngir bëgg a wàll si ci yow maanaam ngir bëgg ànd ak yow wala boog ñuy say rabi maam yoo xam ne dañuy bëgg yow ci sa jëmmi bopp nga dekkalaat leen kon laaxu soow ñaare boo géntee ñu teg ko nii rangale ko wala nga gént ko ñu rangale ko ay nit di ca sukk di lekk moo xam ay leget lay doon moo xam ay ndam lay doon wala nga gént cin lu def laax soow yooyu yëpp nag day tegtale sarax boo xam ne boo war a génn la loolu mooy sarax yi nga xam ne yow yaa koy gisal sa bopp wala boog ki nga xam ne moo lay ñaanal wala di la listixaaral moom ñu wan ko sa sarax ñu wane ko noonu moo xam ay ndabi laax la nit ñi di ko lekk moo xam ay ndab yuñ ko wan nii rek kenn newu ca yooyu yëpp day tegtale sarax boo war a def saraxu laax nag day sarax boo xam ne sarax bu am njariñ la ci doomu aadama ndax dafa bokk ci liy jàppandal ay mbir te tamit bari na ci ñoo xam ne seen xarin bëgg nañ ko xarin nag mooy jinne yi nga xam ne moom ngay judduwaale suñ borom boole la ak ñoom ñooñu doo tàggoog ñoom mukk bokkul ak rab yi nga xam ne mooy wàll si ñaare bu fekkee rab yi nga xam ne mooy wàll si ci yow wala rab yoo xam ne say rab yi maam lañ yoo xeet yu demee noonu ñaare ñoom buñ lay wan sarax bu dee saraxu laax ñaare ñoom ñoo lay wan naan demal ci géej ga nga tuur ko mel ne da nga yor am soow dem ba ci géej ga di ko ca tuur wala boog ñoo lay wan lu mel ni ay xàmbu nga dem di ko ca tuur wala nga dem di ko ca teg wala boog ñuy bëgg ngay dajale dara ci sa ginnaaw kër lakk-lakkal ko boo fa demee di ca teg soow ma wala di ko ca tuur mel ni ay béjjën ak xeet yi deme noonu loolu ay rab yuy wàll si ci yow wala say rabi maam yooyu ñoo la koy sant waaye ñaare say xarin ñooñu duñ la tegtal loolu wala nitu yàlla wala xeeti rawaan yu mel noonu moom foo ko gént rek xamal ne loolu ay rab la yoo xam ne benn say rab maam yu la topp la wa illa say rab yoo xam ne dañoo bëgg a wàll si ci yow wala sax yow sa jëmmi bopp ngay jëfandikoo wàllu woowu loolu nañ ko am xàjjale bu baax loolu it soo koy def am na lum lay jural du ma ne du la jural jàmm waaye daal xam naa ne lam lay jural mooy su boobaa rab yooyu dangay tax ak ñoom waxtu boo xam ne defoo ko nag ñu indil la ay jafe-jafe ci sa dund wala ci sa wér-gu-yaram wala ci sa wàllu alal wala ci sa njaboot loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax
ndax am na ndaw soo xam ne sax moom bu masaan lu togg ni lu mel ne ay ginaar rab yi ci boppam ñoo ñëw lekk ko seppi ko lekk ko jaxaran ci loo xam ne du ay nelaw waaw ñooy ñëw seppi ko lekk ko jaxaran day ñëw du fa fekk dara fekk rab ya ñoo koy def xarit nag du def loolu am na ci ñoo xam ne dañuy gént ci seen biir gént lu mel ne rab wu leen topp wala xeet yu deme noonu ci biir gént gi mën naa soppaliku bukki nga gis ko tey bu subaa mu ñëw soppaliku ab xaj nga gis ko tey bu ëllëgeetee mu ñëw soppaliku jànq bu rafet su dee góor moo ko gént soppaliku jànq bu rafet ànd ak yow jot ak yow am ak yow rapport sexuel di sey ak yow loolu faru rab saay koy def ñaare jëmm yooyu ñaare ku leen di sopp jinne ju leen di soppaliku rek rab bu leen di soppaliku rek rabu saay ak rabu xajee koy def ginnaaw bi sax man nga ko gis ci gént mu wan la xale na la kii yaa ko jur kii yow yaay baayam nangam ak nangam yooyu yëpp loolu seeni pexe la yooyu yëpp dañ koy def tekkiwut ne kooku yaa ko jur waaye dañuy bëgg xamal na yow bu dee rab bu jigéen la yaay seen borom kër bu dee rab bu góor la yow yaay seen soxna wala léeg-léeg ñu dugal la ci ay armel ngay romb armel yoo xam ne yu bari ay néew yooyu yëpp bokk na ci ay firnde yoo xam ne boo koy gént xamal ne yow mii ay boroomi rab nga am na sax yoo xam ne dañ lay dikke ci gént ñu mel ne am ko lay seetal ne la yow ak kii fekk boobu yow am nga sax jëkkër di sëy ñu ne la yow kii muy mujj doon sa jëkkër te kam lay dikke sab xarit lay doon boo xam ne wala sa mbokk wala sa rak wala xeet yu deme noonu nga xam ne xam nga ko am ngeen rapport mu dikke la jëmu jooju di la feeñoo kooka bu ko defee nag yu mel noonu day am ngay jàpp ne xaj na nita lay def dara ngir nga topp ko wala sax yow mi góor boo ko géntile sa soxna nga yaakaar ne sa soxna day farantu léegi la nga gis ko kooka di ko tëdde wala yu mel noonu ba sa xel ñaaw fekk boobu faru rabam moo koy dikke noonu wala sax bu dee góor it yow soxna si nga koy géntal gis ko muy jote ak jigéen lu baree bari wala muy ànd ak jigéen lu baree bari ci nelaw yooyu yëpp moom it faru rabam la moo koy dikke noonu di la ko woon yooyu nag yu mel noonu boo ko gisee boo ko nemmi ko ci sa bopp war nga caa taxaw ndax benn mën naa yàq sa digg ak moom benn mën naa yàq sa digg ak soxna si wala bu ëmbee mu ñëw yàq ko wala sax léeg-léeg mu lay takk xala ba boo tiimee soxna si doo ci man dara yooyu yëpp xel yu mel noonu ñoom ñoo koy def bu ko defee yow sa jëm bopp mën nga ci tuumaal nit nan nit kii moo ma liggéey wala nangam ak nangam fekk boobu yu mel noonu ñoom ñoo koy def ba tey am na ci góor goo xam ne sax da ci am nag rab yoo xam ne yu dëgër bopp lañ doon nga xam ne daanaka ay xeeti kuyel ginna lañuy doon bu dee rab boo xam ne kuyel ginna la nag loolu pour nga jëflanteeg moom bam bàyyi waaji bam bàyyi ndaw si wala rabu jigéen wu dëgër bopp bam bàyyi ku góor ki léeg-léeg day indi ay jafe-jafe yu baree bare wala day laaj coono bopp xañ na yow ki nga koy wax bëgg ko dindil du ko àttan wala boog du ko comprendre comme ni nga koy xamee dafa am góor gu ma masa nettali ku ma xam bu baax ku ma naw lool nee na soxna si mu njëkk jël bi mu ko jëlee ca guddi gu njëkk ga jinne ci boppam dafa ñëw ne ko yow kii nga jël sama soxna la bàyyi ko
mu ne ko day sa soxna la woon waaye bis ni ki tey doonatu ko. mu daat koy tëkku ne ko kon baax na, daal di dem. bi mu xëyee waxtaan ceeg soxna si na ko waaw kooku day sama faru jinne la moom la jël witt. waaye góor ga nag boroom xam-xam mënulu ko dara, waaye taxut mu mën a jariñu ci daw si, ndax daw si mënta am njaboot, wala waxtu boo amee njaboot rek jinne ji day ñëw yàq ko demaat. kon da ci am yoo xam ne ay kuyel jinne la ñuy doon. kuyel jinne nga xam ne kilifa jinne lay doon. yu mel noonu nag bu fekkee misaal mi bokk na ci, bu fekkee jinne ji léeg-léeg dalay dikke lu mel ni gaynde, maanaam faru rab bi dalay dikke lu mel ni gaynde wala lu mel ni segg, loolu ñaare dana tegte la kuyel jinne joo xam ne lu naqare tàggale ak yow lay doon. lu jafe tàggale ak yow lay doon. coono bu métte lay laaj. léeg-léeg nag gaa yi yombalal la ko yombal koo xam ne, waaye daal lu jafe-jafe tàggale ak yow lay doon bu fekkee jinne ji rab wi kuyel jinne la. kon saraxu laax sarax bu am njariñ la ci nit, bokk na luy ubbi wërsëgam, bokk na ci liy leeral ay mbiram. mag ñi nag daanañ ko def di ko saxal ajjuma, ndax ajjuma day bis buñ taamu, mooy bis bi gën ci bis yi, moo tax ñu taamu di ko ci def. am na ci tegtal yoo xam ne mag ñi sax dañ daa def buñ tegee raxasu nii, xale ya ca raxasu buñ noppee, buñ lekkee ba noppi raxasin moomee ñu jël ko xëppoo ko. loolu day tudd dindiko. loolu des na ko mag ñi daanañ ko def ngir tudde ko ak dindiko. waaw maanaam dindiku maanaam gàllankoor yi nekk ci yow wala xel yi dama noonu. am na ci noñ buñ lekkee ba noppi boole laax ya dañ cay sotti ndox sotti kooko. yooyu yëpp mag ñi daanañ ko def ngir tudde ko ak dindiko. waaye nii ma la ko leerala daal xamal ne am na ci yenn sarax yoo xam ne raba la koy digtal, benn ngir àll giñ ànd ak yow, wala wàll giñ bëgg a wàll si ci yow ak xeet yu demee noonu. mooy li ma la ko wax léegi. am na ci ñooñ nag nga gis ko nii ay ndabi laax yu tege, wala ay bool, wala ay ndab, wala ay cin. loolu ñaare sarax la boo xam ne sa xarit na la koy wan, wala sarawaan wan la ko, wala ki la sa xaaral, wala ki lay ñaanal ñu wan ko nga war koo def. comme li ma leen di wax saa yu nekk rek, ñaan moom caabi la bopp. bu demee bay ubbi faaw sarax ñu tegal la sarax. waaw ñaan moom bu demee ba nangu faaw ñu tegal la sarax boo war a génne. benn ñam, benn tur deret, benn leneen ak leneen. kon mbokk yi di lañ leen indi woon ci saraxu laax ak lenn ci tegtal gént yoo xam ne tegtal gént ku ko gént nga xam ne danga am rab. comme ni mu leen koy baaxoon ni ko waxee, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak ci TikTok bi ak di ko yaatal, ndax loolu bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa